mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen nuyu di jiital ci nuyoo bi seen Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéene ci liggéey Seexul Xadiim mu def ko ci ànd ko ñun di leen nuyu nag ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa ñu nekk fii ci kanam sëriñ Xaafiya Buso imaam mi nga xam ne mooy imaam yi jumaa ji yàlla dogal tamit muy njiital daayira Muxaddamatul Xidma ku ne xam na ne jamono toll na foo xam ne ay tolluwaay la ci biir réew mi ba ci bitim réew ci tolluwaay yu yëpp fenn fu ci nekk moom sëriñ Xaafiya ci turu daayira Muxaddamatul Xidma muy yëkkati kàddu ci ñi nekk ci biir réew mi waaye nag rawat nag ñi nekk ci bitim réew ci yàgg gu ñu ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci jëflante bu rafet ba waxtu wu nekk xel mboolem daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi nekk ci ñoom mooy moo xam réew mi moo xam Afrique ba Europe ba Asie ba Amérique ak Amérique gu mu ci mën di doon ñoom ñëpp sëriñ Afia fas yéene yëkkati ay kàddu ngir tolluwaay bi jamono toll ngir jaajëfal leen ba noppi mastawu leen ba noppi ñaanal leen kon sëriñ Afia bisimilah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf al anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati wa sallam taslima asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mboolem bokki jullit yi bokki taaliba yi nga xam ne ñu ngi nii dégg mbaa ñu ni seetaan ñu ngi yëkkati suñu kàddu di jot li nuyoo su nuyoo bopp ak nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak nuyoo mboolem membre daayira Muxaddamatul Xidma di ko teg ci loxo yi bokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi ci biir réew mi ak ci biti réew mi di ko teg ci loxo yi Assane Diop kon mi nga xam ne moo coordonné daayira bi ci biti ngir mu séddal nu ko ci mboolem réew yi àddina bi nga xam ñoo seqoon ak ñoom liggéey bi dañ daan def seen këm kattan ci jamono nekk waxtu nekk rawatina bu ñu mësaa toll fii te suñu borom indi natt boo xam ne dafa daj àddina bépp ku ne xam ko ñëpp di ko dund xëy na ñëpp a koy dund waaye nag te ñëpp la metti waaye nag ñu ngi gën a masawu bu baax sun bokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci biti ndax fu ne la mettee waaye nag noonu lu bon bon ñu ngi seen biir njaboot waaye ñi nga xam ne dañoo génnoon dem ci biti daan seen doole nga luñ yore seen njaboot ak lu ñu liggéeyal sëriñ bi yàlla indi balaa ak natt boo xam ne tax na ñëpp nekk ci biir kër yi kenn génnut ñu ngi leen di wax ni ñu ngi fii ci jumaa ji waaye ñu ngi leen di bàyyi xel fu ñu toll di bokk ak yéen coono boobu di leen masaw bu baax di yëg ni ñu ngi bokk ak yéen métier wi ñaan suñu borom mi nga xam ne itam moo ko tegee na koy teggi ci daraja Sëriñ Tuubaa ndax xam nañ ne yër nga ci jafe-jafe waaye seen xel ni que lu ma rek ci génn ba dawaat ci tool bi liggéey sëriñ bi rek moo ne ci seen xel kon nag sëriñ boobu yàlla leen doole wàllu dool leen ndimbal noonu day ñu ngi fii waaye fu ñu toll ñu ngi leen di bàyyi xel ndax xam ne lu ñu seq liggéey bi ñoo ko daan seq di ko doxal di jamono itam ñëpp noo ko gisandoo muy loo xam ne ñu ngi ñaan su moom teggi ko ci barkab Sëriñ Tuubaa kon li ñu bëgg a wax rek mu gàtt mu gudd mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak ñi ci biti ñëpp ngeen di xamal ne ñu ngi fii waaye ñu ngi bokk yéen jafe-jafe yi bu baax a baax di leen fàttaliku di leen bàyyi xel dañ naan ci barab bii nga xam ne fi la suñu yaakaar tey nekk ak ëllëg muy Cheikhul Khadim yaakaar fi fu waaye nekk suñu borom dolli ndimbal dolli sutura te musal la ci mboolem lor yi ngay dégg yàlla na ci dégg di sa wàll yaag sa ñun ñëpp loolu daal moo doon kàddu yi ngir wax leen rek ne ñu ngi bokk yéen coono yi ni ma ko waxee rek génn dafa doy metti génn dafa doy coono nekk ci réewum jàmbur dafa metti rawatina nag ñu gawle ci benn barab ak ni jamono ni mu jafee ak yéen wër itti ni mu baree ñu ko ci benn barab mënoo génn fenn kooku ku ne xam ne metti na donc ñu ngi masawu ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ne nattu nag su jógee julli lay seet nañu fexe rek ba muñ ko rafet su borom daal koy wuññi léegi incha allahu taala jërë ngeen jëf isaakumullahu xeyran ñu ngi fii di leen bàyyi xel fu ñu toll ñoo ko waa daayira bi yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Xafiya sa kàddu yi nga yëkkati di kàddu yi mboolem kilifay daayira Muxaddamatul Xidma di kàddu yoo xam ne mboolem koo xam ne dégg nga ko ci foo mën a nekk ci àdduna bi nga xam ne kàddu yi mu yëkkati
fu baram nekk lu mu roqe-roqe kaddu yi fekk na la fa nga nekk ngir jotal la kaddu yi mu nekk ci tur daayira Moukhaddamatoul Khidma bu ñu yëkkatee kaddu teg ko ci loxol Serigne Assane Diop mi nga xam ne liggéey bu rafet lay liggéey ci daayira bi bu ko defee danañu ko jotaleel mbooleem jëwriñ yi nekk ci àdduna bi yi nga xamante ne jëwriñi Serigne Touba lañ rawat nañ bokk doon jëwriñ ci daayira Moukhaddamatoul Khidma nekk ci barab di yëngatu ci daayira bi mu tegal ñu ko ci seen loxo ñoom ñëpp fu fooy mën nekk ci Afrique ci Europe ci Asie ci Amérique fu ci nekk rek danañu tegal nuyoo boobee ak jaajëfal yooyee ak ñaan yooyee ci loxoom ngir xam ne kenn ku ci nekk waroon nañ laa fekk fa nga nekk ne la massa coono kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mi ñu ko teg yàlla na ko tegg ci bàkki Seexul Xadim te xamal ne leen ndigal li ñu sëñ bi jox ñu ngay taxaw ci jumaa ji xàmmeewuñu leen yéen ñi nekk foofu ñu téye leen fa jàpp nañu yéen a ngi suñu biir ànd ñun liggéey boobu ndax da ngeen a yàgg ànd ak ñun démb ak bëkk démb tey tamit noonu la ñuy ànd suba tamit incha allah noonu la ñu fas yéene ànd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh